alhamdulillah alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim alhamdulillah ala kulli halin allahumma a'izna min hali ahli an-nar alhamdulillah wassalatu wassalamu على سيد العرب والعجم جملة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منصأ الحقيقة الأحدية سيد الوجود القائل أنا القاسم والله مؤتي ورضي الله عن خليفته بالإطلاق خلقية وخلقية وحقية مولانا الشيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه جزا الله عن خليفتهما في الحس والمعنى الظاهري والباطني مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه أما بعد نيجي سانتار يالا di julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàlla nag li tax ñu koy sant dinañ ko sant ci bépp feeñuwaay bi nga xam ne yàlla suñu borom feeñee na ko ndax àddina wala alamu naasut wala xadratu naasut ci ñaari feeñuwaay rek la am mooy jamaal ak jalaal mooy lu neex ak la nga xam ne yaa ngi dégg mooy safaanu lu neex loolu nag képp ku ko mën a boole ñaar yooyu rek yow am nga kamaal mooy lu ñuy tuddee mot yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp yàlla nag moom mi nga xam ne moo ñu bind te moo ñu wàccee ci àddina gii nga xam ne dégg nga dara andiwuñu fi dara taxut yàlla bind ñu lu mooy benn objectif rek moo tax yàlla amal jaam yi yàlla amalul jaam yi pour ñuy liggéey di ko jox amalul jaam yi pour ñu di ko jox muy lekk ndax yàlla soxlawu ko amalul jaam yi pour ñu koy jox muy naan amalul jaam yi pour ñu di ko jox xaalis yàlla li tax mu amal jaam bi lenn kese la mooy pour jaam ji ci boppam mën a xam boromam moo tax yàlla andi ko fii ci àddina ndax xam gi du dara lu mooy xam ko ci yeneen tëjjëliyaat ci yeneen feeñuwaay yi nga xam ne moom yàlla feeñee na ko te feeñuwaay yooyu namu ci dara lu mooy ñu xam ne lépp rek ci moom la jóge waaye lépp moom lay jëmbal yàlla ñu yàlla gën a xamal jëmb jooju moo tax boo delloo ci alquran dafa ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni yàlla dafa ne binduma jinne ak nit lu mooy ñu jaamu ma kon li waral ñu bind jinne ak nit pour ñu jaamu ma jaamu jooju nag dafa am borom xam-xam yu ko firi bokk na kenn ci borom xam-xam yooyu mooy Abdullahi ibnu Abbas mooy ki ñu tudd xibrul umma mooy kanfoore xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku yonent moo ko ñaanaloon lépp lu nëbb ci alquran yàlla na ko yàlla xamal allahumma allimhu ta'wil alquran wal ahadis yow yàlla maa ngi lay ñaan nga xamal Abdullahi ibnu Abbas mii yaa ngi dégg ta'wil ta'wilu alquran looloo tax nag moom lépp la nga xam ne andi na ko ci tafsir rek dañ koy jël ndax ñaanu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam du mës a échec li yonantu ñaan rek am na moom moo ta'wil aaya jooju nee na ibada bi maana ma'rifa jaamu jooju liñ ci namm mooy xam yàlla kon nag li tax yàlla andi doomu aadama yi ci kaw suuf dara taxul yàlla jóg pour lan pour jaam yi fexe mën a xam seen borom xam googu nag dafa yàlla daf ko tëglif ci ñaar da ko togg jëf ci ñaar mooy lan ñaar yi nga xam ne ay mbindeef lañu te yàlla jox leen xel mooy nit ak jinne ñu gën koo xamee ci saqalay ni ñaar yu dëgër bopp yi yàlla nee na dama amal nit amal jinne li tax ñoom ñoo am pour lan mooy pour ñu mën a xam yàlla googu nag la ñu bëgg a taxaw waxtaanee ko tey waxtaan ci as tuut ndax dafa doon la nga xam ne dafa doon problème mu jaam yàlla yi ndax ñu bari tey buñ taxawee ne xam yàlla ñoom dañuy jàppe ne xam yàlla mooy yàlla mi bind asamaan bind suuf moom moo bind mbindeef yi moom mooy wërsëgal jaam yi moom mooy reye moom mooy dekkilaate moom mooy ëllëg yowmal qiyaam moom moo koy taxawal yàlla moom mooy àtte am na ay malaaka am na nangam
loolu yëpp dëgg la waaye loolu maarifatul am la xam yàlla gi nga xam ne am la ñi nga xam ne amatu naas yi ñoo ko bokk képp kuy jullit képp ku dul jullit sax am na ñenn ñi nga xam ne loolu gëm-gëm googu amee nañ ko ci yàlla kon nag buñ ne xam yàlla du maarifatul am dafa am lu ñuy tuddee maarifatul xaas xam gi nga xam ne xamut jagleel la mooy jëmmi yàlla ji ci boppam nga xam ko mu bindoo bokkut ak li yàlla jëf loolu alhamdulilah ñëpp xam nañ ko waaye yàlla ci jëmmi boppam nga xam ko moom nan la ak naka la ndax yàlla jooju li tax mu amal ñu tey pour ñu xam jëmmam ji nan la ak naka la loolu nag la ñuy bëgg a taxaw pour waxtaan ci ak jaamu yàlla yi tey namuñ ci dara nag pour kenn ku ne rek mën a am compréhension mën a am dégg-dégg ci lan ci li nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax yàlla nañ yàlla dëppale ndax xam-xam boobu ñu mën koo dégg mën koo xam mën koo nangu xam googu buñ ko waxee wax nañ ne taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni yàlla dafa ne xam leen ma njëkk avant ngeen may jaamu boo leen ma xamul man yàlla naka ngeen may jaamu kon xadiisul qudsi yu bi moom moo firi te xadiisul qudsi buñ ko waxee mooy waxi yàlla la bi nga xam ne yàlla rotal wax yu bi ci yonantu waaye yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo créé waxi boppam génnee wax jooju yàlla xamal ko yaa ngi dégg loolu mooy xadiisul qudsi kon moo tax mën nañoo wax ne waxi yàlla suñu borom bi moom moo wax ne binduma jinne ak nit lu mooy ñu jaamu ma moo dellu wax ne xam leen ma avant ngeen may jaamu kon daf la bëgg a wax ne jaamu pour mu mën a am faaw xam mën a am xam googu nag am na ñuy wax mooy xam jàng ni ñuy jullee ni ñuy woore ni ñuy joxe asaka loolu mooy xam yàlla déedéet parce que bu doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli bi yonent bi rañaane ba ñëw ci la yonent bi àndaale julli juróom yi nga xam ne ñun moom la ñuy def nii moo tax benn bàyyi radiallahu anhu wëy na ko dafa ne sara Mustafa laylan wa wafa bi xamsatin arajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi yonentu sallallahu alayhi wa sallam rañaan na guddi gi mu andil ñu juróom yi julli ci juróom yooyu nag ci la ñuy mi'raaje ci la ñuy éegee dëgg ngëneel gi yonent ki ñu koy jottali de moom ngëneel gi ci moom lay dellu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy julli yi ñuy def nii di wàcc fekk yonent bi existé woon na di oote oom ji fekk yàlla yónni na ko mu daan wax ne quulu laa ilaha illa allah tuflihu wax leen laa ilaha illa allah ngeen texe ndax yonent bi bu fekkante dafa ne wax leen laa ilaha illa allah ngeen texe mu nekk 13 ans ci màkk lan la doon oote woo mooy baatu laa ilaha illa allah ci foofu nag ñu war cee mën a am dégg ndax wax ko nii kese mooy tax wala gëm baat bi wax ko rek déedéet dafa am mbóot secret bi nga xam ne moo làkku ci baatu laa ilaha illa allah ndax laa ilaha illa allah yonentu du la ko wax loo mukk nga wax ko mu wér lu mooy xamal na la mbóot mi nga xam ne mbóot ngoogu moom moo làkku ci biir laa ilaha illa allah ndax alquran dafa ne fa'lam annahu laa ilaha illa allah na nga xam ne yàlla suñu borom moom mooy laa ilaha illa allah kon nag xam bi ngay xam ne yàlla mooy laa ilaha illa allah loolu moo lay xamloo mbóoti laa ilaha illa allah te mbóot googu dëgg boo ko xamee mooy xam nga yàlla ndax laa ilaha illa allah dafa am ay étape yu bokkut ñu bari nag benn étape bu njëkk ga rek lañ jëm laa ilaha illa allah dafa am xisru am lubbu am lubbi xisru bi mooy zahir bi lubb bi mooy baatin bi waaye lubb bi mooy baatinal baatin bi xisru bi mooy lan mooy laa ma'buud illa allah amul kenn ku ñu war a jaamu lu mooy yàlla suñu borom ki ñu war a jaamu de kenn la moom rek moom mooy yelloo jaamu moom mooy yàlla suñu borom am na beneen firi mooy laa maqsuudu illa allah mooy baatin bi amul keneen ku ñu war a jublu lu mooy yàlla waaye am na beneen firi bi nga xam ne mooy firi bu gën a xóot te mën nañ koo wax nga dégg ko waaye buñ la sóobul ci mbir yi rek doo xam dëgg mbir moomu lan la mooy lan mooy laa siwaahu illa allah dara amu fi lu mooy yàlla képp ku xamee laa ilaha illa allah ci anam gii yow de yaa ngi bànneexu ci ajjana yi xam yàlla képp ku xamee laa ilaha illa allah ci anam gii kii la ñu tuddee ne moom xam na yàlla ndax moom du dañ di gis yàlla ci
mbooleem tëjjaliyaat yi nga xam ne yàlla mu ngi koy tëjjali ci fi nga xam ne moom la ñuy tudde xadratu naaso pays addina gi bépp feeñuwaay bi nga xam ne yàlla feeñee na ko ci addina gi tey jii ala kulli xaalin yow da nga gis yàlla ci melokaan boobu. xam yàlla nag la yonentu sallallahu alayhi wasallam njëkk a samp di ko oote woo 13 ans yooyu yonentu sax ko màkk di oo nit ñi ci laa ilaha illallah laa ilaha illallah boobu répp isharatun ila maarifati ahadiyati tettalewul dara lu mooy pour ñu mën a xam jëmmi yàlla ji suñu borom bi zaati yi ci jëmmam ñu xam yàlla ci jëmmam loolu lay tekki. loolu nag moo tax baatu ahad boo ko jëlee moom moo lay jox 13 mu tombeek yonente bi oote 13 ans kon nag daf lay wax ne 13 ans yooyu yëpp ci dégg-dégg beneen dégg-dégg lan yonentu lan la doon jàngale yàlla la doon jàngale. ginnaaw bi mu jàngalee yàlla nag ba ñu yàlla namm ñu xam jëmmam ñu xam ko ci la sariatu commencé wàcc mu di leen tàggat ci beneen melo ci medinatu pour ñu am fanaa ba pare am baqaa pour ñu mën a mat. moo tax dafa jot ñu xam mission yonentu sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg mooy lan ndax dañuy wax ci kaw fàtte la nga xam ne moom mooy baatinu mbir mi loolu dañ ko war a di fàttali à chaque fois ndax yonentu dafa ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qablu laa ilaha illa allah li gën ci li ma wax man ak yonent yi ma jiitu yépp mooy baatu laa ilaha illa allah lu tax lépp lu mu wax laa ilaha illa allah moo ci gën loolu neex naa la yàlla ndax ci laa ilaha illa allah ci nga mbóot boo xamee mbóoti laa ilaha illa allah xam yàlla kon nag baat bi nga xam ne ci baat boobu ci la ñuy xamee yàlla dégg nga baat boobu moom amul lenn lu ko gën ndax yàlla lépp lu doomu aadama di am yàlla ci boppam moo ko gën te ku am yàlla rek ñàkkoo dara. xam yàlla googu nag la yonentu sallallahu alayhi wa sallam njëkk oote avant sariatu gi di wàcc avant dara di wàcc xam yàlla googu la yàlla njëkk a digal yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla lan la wax yonentu daf ko ne iqra bi ismi rabbika alladi xalaqa yaa ngi dégg mu doog a détaillé xalaqal insaan min alaq yàlla jàngal yonent bi xamal wala jàngal xamal mën nga koo firee xamal mën nga ko firee jàngal sa turi borom bi nga xam ne moom moo amal kon nag képp ku ñu xamloo turi boromam kooku boromam taxut ñu ñuy wax ndax tur gi dafa lënkaloog yàlla suñu borom kon yonentu li ñu njëkk digal yonentu sallallahu alayhi wa sallam pour mu war koo gëstu war koo xam mooy lan mooy xam yàlla yonentu tamit li mu njëkk a diglee pour jaam yi war koo def muy lan mooy xam yàlla buñ ko waxee ak àgg ci yàlla ak gis yàlla ak xëccale ci yàlla ak labal la ci yàlla ak jeexal la ci yàlla yaa ngi dégg lu baat yooyu yépp benn la lenn rek lañ ci namm mooy nit ki lan xam dëgg-dëgg moom mooy kan xam xaqiqaam moom nit xam dëgg-dëgg boppam buñ ne xam yàlla buñ ne gis yàlla buñ ne àgg ci yàlla buñ ne xëccale ci yàlla loolu xeetu waxin la waaye lépp boo ko boolee rek lenn lay tënk mooy jaam bi fexe xam dëgg-dëgg moom mooy kan loolu nag bu fekkee dañ ci dellu saxaaba yi nga xam ne junj nañu xam-xam yooyu bari na loolu dinañ ci jël kenn ci nga xam ne moom mooy exemple yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko baabul ilmi yaa ngi dégg ana madinatul ilmi wa alim baabuha man maay dëkku xam-xam mais ali moom mooy buntam boo delloo ci iqaadul himam wala nga dellu ci kaashiful ilbaas wax ji may wax ji da nga ko fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ali daf ko waxoon ne nang ma jagleel la nga xam ne jagleeloo ko kenn ci say àndandoo yi dégg nga yonent bi ne ko yaa ali ghammid aynayka wa taqul laa ilaha illa allah yow ali gëmmal sa bët nga wax laa ilaha illa allah ali gëmm bëtam ne laa ilaha illa allah yonent bi ne ko loo gis ali ne ko man gisuma daal yonent bi ne ko na nga baamuwaat laa ilaha illa allah ali gëmmal nga baamu ko ali gëmm baamu ko mu waxaat ko yonent bi laaj ko loo gis ali ne ko gisuma daal muy 2 fois yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nanga ko baamuwaat ali baamu ko mu laaj ko loo gis mu ne ko gisuma daal mooy lan muy 3e fois mu laaj ko loo gis ali ne ra'aytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta yaa ngi dégg man gis naa yàlla ci sama bëti xol yaa ngi dégg ma ne amul sikki ne ki ma gis yow la muy joxoñ kon ka muy yëg ci xolam
mujjee na di ko janoo ci lépp lu am li mu yëg ci xolam loolu dem na ba xajatul ci xol gi ba feeñ ci làmmiñ gi feeñ ci dégg-dégg yi feeñ ci bëtam yi ba moom mënatul gis leneen lu mooy yàlla moo tax mu ne fa xultu laa sëkk amut sikki ne anta yow la maqaamu boobu nag ku ci àgg rek dañ nga ci duti dañ nga ci sikki sàkk ndax afillahi sëkkun ndax ci yàlla am na lu ñuy sikki sàkk déedéet waaye loolu ku ko mën a xam mooy ku dem ba toll ci maqaamu bi nga xam ne Ali radiyallahu anhu moom ci boppam toll woon na fii karamallahu wajhahu loolu rek benn exemple la ci exemple yi nga xam ne yaa ngi dégg ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jël ci benn exemple ci Ali yi mën a tegtale ne kon dëgg-dëgg xam yàlla dëgg-dëgg yàgg na lu am la yonent xam na ko te daawoon na ko xamle yaa ngi dégg kon loolu moom mooy mbóot bi nga xam ne moom la Ali làmb woon mu waxaat ci beneen wax ci Nahjul Balaaga am na waaju ko laaj ne ko yaa Ali yaa ngi dégg hal ra'ayta rabbaka loolu mu ngi ci Nahjul Balaaga ndax gis nga sa borom Ali ne leen afa a'budu maa laa ara ndax man Ali danaa jaamu lu ma dul gis kon dafay tegtal ne moom ki muy jaamu moom mu ngi koy gis ñoom nag baatu gis googu ñoom ñu dal ci am problème parce que Ali xamal ne leen ne man damay gis yàlla léegi mu des nag wal kayf naka nga koy gisee yow Ali ne leen bi xaqaa'iqil iman ba wax ji fu mu jeexee ci ay xaqaa'iqu ngëm dëgg-dëgg ngëm xaqaa'iqu iman boobu nag loolu dégg-dégg la da ngay gis kenn di ko firi muy tër rek di dem mais dafa am islam am xaqaa'iqu islam am iman am xaqaa'iqu iman am ihsaan am xaqaa'iqu ihsaan xaqaa'iqu iman nag dëgg-dëgg fi mu jeexee moo lay jural ihsaan boobu nag fa la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di wax ne di dëggal ba tey gis yàlla mu ne yaa ngi dégg avant Cheikh Tidiane di wax sax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka ihsaan mooy nga jaamu yàlla yaa ngi dégg ba mel ne yaa ngi koy gis boo àggut ci maqaama gis yàlla xamal ne mu ngi lay gis ndax gis yàlla maqaama la booy toll la ndax nga mën koo def fekk toll woo ko rek yow mënoo janoog sa borom yonentu dëggal na gis yàlla foofu